fii laa yem mooy waxi lan yow ah fii laa yem mooy waxi lan. ma ko fay keroog lépp fi la fekk may génne samay bagage sànni ko ci biti ay doomam toog ñu génne sama matelas orange bi takk lépp yaa ni ratt buntu kër gi jox ma junni dugguma. yow jox nga ma man dama laa nduroo ku ñàkk fayda ba nga war a ñëw ba sama place jàng-jangee ma indi ma ba ci buntu kër gi naan ma doo dugg duggoo nawetal te noor fii nga taxaw yow. pay man ba damaa takki weer yee moo tax nga bëgg maa yeb fii nga koy réglé ba mu sotti nga doog a wéy ci biir dégg nga ma war na la nag ah yow moom taxawaatal sama kanam rek sama la duut fiir nga yegg ca biir lu payeen raxasoo rek mën naan ko waroon ngaa seetu ndax takk nga weer wala takk koo weer. yekkatu fitna la ba bëgg a dee keroog fitna jépp moo ko fi yee moom ma ko pay mi dugguma laa la wax. waa léegi waa dégg da ngay dugg. dugguma laa la wax. dugguma laa la wax. duggoo. fali laay alhamdu. buur kaay buur kaay man bañu maa dugg sax waaye may di tax ma dugg ci kër gi sama doom yi ma namm gëj leen a gis ñooy tax ma dugg ci kër gi xaar ma woo leen. woo leen téléphone. sama doom yaa ngi nii namm naa leen jibi ci lu ngeen ne moo sama doom yi namoon naa leen gëj a gise rek sama doom yi namoon naa leen gëj a gise rek mooy yéen na soojoon rek ma si buru gëj a gise rek xoolaata na ngeen tare naa nañu pelloo ba muy neexa neex ma dugg am bu ma dugg dugga si bi yow duggal ma dugg daal bu ma dugg ay waay dugga si bi yow duggal ma duggam bu ma dugg duggal yow duggal ma duggam bu ma dugg dugga si bi yow faf kañ na buur nañ dugg kon sama doom yi daal lu ma dugg ñoo ma ci dugg nan dem yéen a ngi reetambale kër a tambal ba mu neex aca na saf tos la nga sañse tas yaakaar ma nga noonu kenn xamul jëlee la kenn xamul lu mu doon. sama doom yi neex na ma leen nam bëri na doole fay njéeme yaay sooy fay juum nga de géwal pire fay biram penda waagaan min ay ju ñuñ pire nga may xeeñ tiir fii nga toog nag du palaasu gan ñaa nga ne mënoon ngaa xool sa nawle bi ni mu def nga def jugal nga dem toogi ne balaa borom kër gi. fay du ma toog bentee ba mu kaw laay toog 400 noonu naa dangaa saaga de war na laa faaraa bi namatuma Casamance de kanamu kankoran xonk tuy yow ma ko pay bon nga yow ma ko pay yow mënoo ñoo dimbali yow sa mban gi nga nekkoon démb ak bërki dem ba léegi jógoo ci yow kañ ngay sippi àdduna buy dox dangay mbaax di ànd ak moom di dox yow siis nga te bon te soxor jongama man na nga mën a siis mu jig la waaye sama mag ji ma bokkal ndey ak baay mënoo koo siis jongama kii damaa yëkkati wut yow sax danga maa taxut a jóg amoo conseil yi daal li xonk nga teg ko ci garambu faaraa bii comme biir Casamance yaa ngi wax ku diis Seydou kii na jug nga toog Seydou Seydou da nga daw kat da nga daw Seydou Seydou mas laa taxumaa jóg dalal rek Seydou sa kër gi li ma fi indi tey dara neex ma ci jonga ma mii ñu jël ko jox ko Ablaye Kane mu denc ko Ablaye Kane di seen wëllëre muy xëy di fas la fal sërëm di daw di wuti di indil kër Ablaye Kane di ko guddil di ko bëccëgal Ablaye Kane mënul dara tekkiwul lu bari kii di daw di ñëw sama kër may jël sama tuut di ko jox mu yóbbu kër Ablaye Kane Ablaye Kane amul lu muy fayee jongam koo xam ne kenn xamul portugais la kenn xamul lu mu doon mu ne da koo jël ñaareel ba kii fay nga tee ko sa kër bi waxuma la dara xel mi wëlbatiku ñàkk naa ci juróom-benn fukki junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar te naam que ne seen jabar la nag te fii la defe da ngeen may fay. fay la nga ne ñaar dërëm duñ la ko fay. Matar jaru sax yéen a bokk ndey baay boo ko fajee ci seeni xam ak gën a seeni xam yéenu nee na de bàyyi ngeen ne da ngeen ma fay kenn du la fay fay fan mbir mi loxo yoon a ngi ci de
baax na ne wax dama ku dara mbokk gi yoon xam ci de. ma ne na yoon ñëwee nu ne waaye kii fayuñu ko. man sax waxuma loolu sànq ba léegi liñ fi wax lépp may dégg na ko te saamu génn te liñ fi wax lépp dara ump ko si man damay ñibbi. déedéet jong damay dem laa la bëgg la jubóog man damay dem. bul dem may rek lépp déedéet borom dëj bi mën naa jóge di yem toolo may yow. may xam naa doom seen askan comme ku tudd may de ñoom daal dañuy jël sànni seenu may. yow munoo fi feebar ma def ci million. ak lu topp nga ñëwaat bëggal ma defaat ci lu toll ni million xaaju million. du ma ko def fay lu yomb. du ma fay yéen a koy fay far far. pour la waay. yéen yéen a doon màkkuru Ablaye Kane ak jël bi ba mu takk ko. yow ku ko makro. yow nga jàpp Ablaye Kane sàggane ko di ko toggaloo di ko yàqloo di ko def loo ne bu takkee ñaareel jotul. ndax maa seeri sama kër di joxe sama dépense. gën a seeri rab yow rab sawub ñaar fukk boo ko joxee moom. yow ni ma la fay sawub ñaar fukk. yow boo sippee da ngaa dee. damaa tay man waaye yëpp jaru ko man daal du ma fay. may mën a jonga ma ñaari yoon man dégg naa leen loolu damaa dem ba ci biir ñu di ma wax waxi dañ may takkal wujj waaw yow it da ngay jël sa wàll du sama wàll moom bu ma ko naree jël dee moom ma ko gën Seydou nee naa ko moom boo ma takkalee wujj kii laay jël def ko takku dënd te caaxaanuma ci sama fulla laa nekk sama fay may daal gars yi wax noonu kooku de nangu ñoo génne ñaari dërëm kan mooy génne ñii Seydou tàng ma ko pay mu ngi toog ci wetam doo laal fukki dërëm ma ko pay ndax seytaane gi ruutaloo gi ci biir kër gi ma ko pay mooy première catégorie gi lu Seydou dugg suba ba ngoon ma ko pay moo ko ci dugal lu nekk ci poosu Seydou ma ko pay moo koy encaissé lekk ko fi mu nekk nii am na ñaareel fekk Seydou amul ñaareel du am jàmm mbirum ñaareel mi sax moo ko indi ci biir kër gi ndax moo fa tijji groupe WhatsApp tudde ko groupe 2 Gallo ne na ñëpp tàkk ba coowi wujj am ci biir kër gi loo ko def suba ba ngoon mérité na ko boo ñàkkee fayda doo laal dërëm damay laal de kaay ma xam lenn nag gis nga Seydou poos bi li ci nekk yëpp rattal lépp ndax dafa yore poto condamné ne day takk ñaareel xam nga ni ñun géewul xaalis rek la ñuy wër yemal na sa xol seet lépp dinaa ko liggéey li nga laaj sax daa tuut ma yokk ay mënatoo yokk gaam xelal la xam nu ñu def laay xëy la ndaanaan yombut wuy ma yow daa xool bu leen may daal bàyyi leen rek danañ mel na siggal lagg mu toll ci kaw toll ci suuf da tey danañ mel na njéeréer jiitu daf ma man da si picc àddina xam nga ne lii de moo xaj ci kër gi lii daf rafet ah lii rafet na lool de ase man moom doon xuloo woon sax waaye. mi ngi nii ginnaaw ay jàmm kër moom jàmm rek moo fa war a xew barkalla lii rafet na lool alhamdulilah rabbil alamin comme que jàmm des dinaa jongam ba pare nga pour fay dama ci dama yeewee ko fay ban juróom fukki junni. juróom yow munoo bàyyi mbirum fay moom te xam ne kii sa rakk la loo rek ci moom war nga ko cee def. waaw fay lu waaw fay moom du ma ko def. fay moom duñ ko def. dërëm la la waay fayuñu la dërëm. salaali Muhammad wala ali Muhammad lan la. biirun baarun basarun mab wuy ma dindi. jalbat jalbat beqit meqit sama doomu ndey la jalbat damay fay. jalbat beqit damay fay. ba maqit naa la fay meqit naa la fay dimbali ma naa la daf may fay sama xaalis insha allah ñaari yoon man benn rab yi benn waaw bu soobee yàlla naa la fay dindi lii dama lay fay dimbali ma dindi lii dama lay fay yàlla may jugal may ma da jugal so may xam nga kii sama xarit la jonga ma sama doomu ndey alhamdulilah di Ablaye Kane takkal wujj mu dof alhamdulilah waaye xam naa ne man maa ci nar a topp Seydou dégg nga li mu wax Oldu mu ne wujj wi Ablaye Kane takkal jonga ma mii ba mu dof moom mii moo ciy topp dégg nga ko kon yow yaa ngi waaj ko xal daa ko yaa ngi waaj takk ñaareel Oldu miin mi nanaani ma de ma da andi daal miin ñaam leydi ummo ñamma a wawnano kam haydara min komi Seydou Nourou Tall koɗɗa adama e séré iliman demba pata moutar tikka allah tikka haaɓe allah jimi min komi joom hoore fonde min mi daranima an bolla puyɗo o an woni an boni aɗa haala ga
aɗa waɗa ga ko sakka dia mi anda ko makka dia min wona sakka dia wona makka dia min ko hamme wasa hamme tan may jugal ñu dem ci biir